asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum mbokki internet Légende TV seen émission lamb ji dellu si waat na tey ñu ñëwoon seet si ki nga xamante ne mooy Ndiarig Séréer nekkoon champion bu mag au niveau de Ngoundiane ñu toog ba yegg saa gisatuñ ko ñu bëggoon xam lan moo waral loolu Ndiarig nuyu naa la di la bàyyi nga nuyonteeg mbokki internet yi. oui salaamaaleykum gars yi maa ngi nuyu ñëpp di bëggee ñëpp di siyaare ñëpp di nuyu waa Ngoundiane ñëpp ak ñi ma nekkal fii kenn ku ne maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di bëggee ñëpp di siyaare ñëpp. waa Ndiarig balaa ñuy commencé ma bëggoon xam lan moo waral turu Ndiarig bi Ndiarig Séréer lan moo waral tur boobu noonu. loolu lu ko waral mooy comme maanaam man gox bi ma dégg ndaxte parce que ku moom suñu quartier man moom laa tudde sama bopp mooy sama maam bu góor quoi wooy muy Ndiarig Séréer ndax kër googu moom la ñuy wax kër Ndiarig moo tax ma jël ko préféré ko tuddee ko sama bopp wooy noonu la fa demee. kon su ma la dégg bu baax maanaam sa maam bu góor moom nga tuddee sa bopp. waaw moom laa tuddee sama bopp ndaxte parce que man fi ma dëkk moom quartier boobu quoi ndax koñ boobu moom noonu lañ koy wooyee moo tax ma tuddee noonu sama bopp. am na solo macha allah Ndiarig ñu bëggoon xam sa dugg ci làmb lan moo ko waral. non man moom sincèrement parler moom man du ma fen ndaxte parce que man daara dugal ma ci làmb xanaa may dégg comme genre woyu séeréer yi nii ay ñoom mbayang lum ñoom mayo ndeb xama man loolu ma dugal ci làmb de mais daara dugalu ma ci làmb may moroomu góor ndax ñoo ci nekk di yëngu xama di def seen waar moo tax man tamitam ma ne tant que seen kii la seen ndawle la seen morom la kon nag nekk na li ma war moo tax ma koy def mais kenn sant wu ma ko ndax sama papa def ma ko doon tere man lekk naa fi 3 avance yi nga xamante ne maanaam man waxuma ko loolu de waxuma ko ne man dama am combat ndax dafa ma leer ne moom bu ma ko waxee dama am combat def may tere léegi kër gi ma dékkoon kër gi nekk suñu kër daanu ma woon ngemboo foofu beneen kër gi këru ñoom car rapide fa laa doon ngemboo. Ndiarig ñu bëggoon xam bi nga commencé lamb ba léegi ñaata combat nga am. man moom sincèrement parler moom bari naa ay combat waaw ndaxte parce que bëre naa Samel ñaari yoon mag ad Sarr combat boobu métti woon na neexoon na mais après dama sàcc ci biir action moo ma daan foofu Samel man maa fa daan Ndama Cakri man maa fa daan Moussa Ndol daan naa fi kii Libidor numéro 2 bu dëkk fale fan jag maa ko daan fale ngaleen waaw ma jóge foofu noonu xama ñëwaat kii daan na ma kii Ali astafurlaay ngañ seen bu jag ak limousine bu jàg xam nga limousine non limousine la tudd kay wooy kooku daan na ma foofu noonu xama ak kii maa ngi fàttali mbus naa daan nañ ma fa ñaari yoon comprendre nga encore même fii nii Dakar fii nii tamit am bëre naa fi 4 fois ñu daan ma benn yoon astafurlaay ñaari yoon ma daan ñaari yoon. combat yooyu combat arène la woon wala mbapat la woon yi nga bëre fii nii. yooyu noonu daa nekk comme combat yi ñu daan tegg fii nii ci secteur yi quoi mais dañ ko doon tegg ci angal yi des fois wala soit ci biir école yi mais daan naa fa Jaasi Pol daan naa fa kii BM booy bi ñuy wax BM ñaar ñii ñoo ma fa daan keneen ki Toba la tudd keneen ki man turam laay fàtte quoi mais xam naa ko waaw. ñu bëggoon xam ndax am nga licence wala. non awma licence de ndaxte parce que man dama dem boo commencé di pareel sama bopp après ma am ci feebar ba yóbbu ma fale hôpital La Dantec pourtant am naa fa 30 jours yi nga xamante ne maanaam man dama doon nelaw rek dama nekkoon daale coma quoi après ma am fa 30 jours foofu laa jógee nag après man ma gëj a entraîné. li nga wax fii népp ne ñooñu bëri nga ak ñoom mu nekk palmarès bu am solo yow la moo tax ñu gisatuñ la fenn te yow da nga bëri woon ay combat da nga doon bëri événement bu amoon dañu gis ne da nga doon bëri mais dañu gis ne nekkatoo ci làmb ji lan moo waral loolu. non xam nga man du ay question leen mais nag xam nga Balla Gaye bu mu newee ci def
gars yi buñ ko invité daane day gadaay kon nag man loolu laa defoon du ma la fen de mais nag xam nga fagaru moo gan faju mais ci loo ne maanaam boo demat boo ngay dem di dem boo gisatoo li nga xamante ne maanaam dal na la xel wala maanaam sa buntu ubbeeku na ci da ngay ne teg retourné waat fi nga jógee ba xam fi nga jëm fan. booy dem ba xamatoo fi nga jëm da ngay dellu fi nga jógee woon. yow daal loolu nga def maanaam da nga reculer. mais pour l'instant nii moom man pare naa fépp barki Serigne Bamba mais nag gëm naa ne moom retour de Jariñ Séeréer moom à suivre waaye def tek wax la. ay pare nga pour ñëw jàkkaarloo ak gars yi. pare naa fépp. ay instant dañoo pare de entraîné ba taxaw. man pare naa fépp ndax parce que man du ay question wut doole def maa jaaxal man gars yi ganuñu maa xam entraînement ganuñu maa xam yoon ndax bu ma neexee bu soobee yàlla suñu borom bu ma ko tegee si yoon dégg gis ma ku may upp waaye buñ ma uppee itam du bari alors moom gëm naa ko oui mais nag nit boo nekkee ci ay jafe-jafe moom il faut nga delluwaat fi nga jóge doog a regretter sa bopp xam fi nga jëm boo nee bërët rek di nga xam fi nga jëm ba dootoo gisati lu lay kale man de noonu laa ko jàppee. yéen ban écurie ngeen nekk fii. man maa ngi écurie Ngoundiane mais man gëj naa fa nag gëj naa fa temps yële passé bu combat ñoom Tapha Tine di wàcc booba laa fa gëj xam nga man heure yi may xëy ak heure yi may wàcc moo tax ñoom bu ma fa jógee damay fekk ñoom ñu génn école bi di wàcc mais ci biir école bi laay yem entraîné ñëpp si waat sama kër voilà koy nas waaw. sa manager est-ce que mi ngi wut ay combat di dem di lijjanti di ñëw wala ni nga demoon moo tax moom tamit mu toog wala nu mu fa demee noonu yan leeral nga mën a indi ci loolu. non man moom jéemuma koo réclamer dara ci wàllu comme maanaam combat non non ndaxte parce que man xam na bu baax ne man parewuma ci préparation bi du ay question comme wàllu mystique wala leneen de man ci doole laa lay wax entraînement ndaxte parce que man def ma leer ne man bu ma paree dégg jarul ma koy expliquer dara ndax su boobaa moom day dem ba xamal boppam li nga xamante ne maanaam expliquer ma ko ci dara waaw noonu la fa demee. nga ne pare nga instant yi ni tey jii boo amoon combat est-ce que pare nga pour bëre jamono guddi ñu toll nii. pour l'instant nii yàlla bi ma tiim xam na ne non man moom sincèrement parler moom du ma la fen man moom depuis bi ma lekkee bi ma daan lekk ay avance ba léegi man mosuma woon am yeni kii quoi gabari yi ay volume nii non non ndax man dama gëm sama bopp wóolu sama bopp ndax man lu ma sombi rek mën naa ko naanu sama bopp barki Alaaji Falu Mbak c'est rare man at bi soufflé man may daw di arrière non non boo dawul man du ma daw te combat bi du yàgg ma daan la wala nga daan ma mu leer. pare nga pour jël combat instant bi wala. kan man dëgg li ma la wax nee naa la man lu ma góobee man ñeme naa koo gar barki Alaaji Falu Mbak man moom pour l'instant nii buñ ma ko joxoon fi ma toog nii léegi sax ma lekk ko billaahi kon sombi laay dem defar ci sombi naan ko mu jeex barki Serigne Bamba. daal pare nga kafoo reetaanoo pare nga gars yi nañ ñëw nga bëri ak ñoom. billaahi walaay talaay. kan ngay laaj. kan man non pour l'instant nii boo taxawee di laaj nit da nga koy wutal boos ndax man c'est rare nga dégg man may laaj mbër non non man dañuy pare rek nee ma diw wala diw boo ma nee diw ma nee la waaw pare bu fekkee pare na man pare na. sa xel ñàkkul ci ki mu nekk. ñàkkul ci ki mu nekk mais xama rek man bañ naa ko ba dema ne def teg wax la mbaaye à suivre xam nga li ma la wax ma ne la retour de Jariñ Séeréer loolu laa la wax. bi retour bi dafa jot de retour bi moom instant yi jot na mat na sëkk dara desatul. mais dara desatul mais xama rek xama benn affaire dafa am ndaxte parce que loo gis rek ak nuñ koy jëlee quoi ndax doo jékki-jékki rek ne bëreet jóg te fekk nag xamoo fi nga jëm mais boo nee bëreet rek to nga xam fi nga jëm da nga fay yem moo tax man moom ci lu may def instant yi moom dama ciy ànd ak tekk ak tey ndaxte parce que jarig bu njëkk bokkut ak jarig bii nii quoi sama lépp dama ko regretté quoi boo xam fi ma jëm fan la wooy. macha allah am na solo kon gars yi daal nañ préparé xaar la xam ne yaa ngi ñëw dal seen kaw Njariñ lan ngay tàggatoo instant bii nii. non man li may tàggatoo mooy maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp xama wooy di ñaanal gars yi jàmm xama di nuyu sama gars yi ay ñoom yegsil ñoom libidoor xama ak sama rak jooju boyloo ak sama benn doom Zal booy xama rek maa ngi bëgg ñëpp ñoom ñëpp ñu am combat yal na leen yàlla defal ndam ju rëy ak gars yi ma àndal ñii yëpp di leen ñaanal jàmm quoi booy loolu la fa demee mais gars yi nag
nañu xam ne nag retour bi moom day leer comme bidéo buy tak barki Serigne Bamba ala accu rek amul bàyyi. retour bi daal du yomb. pour muy leer waaw man kay lu ma góobee gar ko barki Serigne Bamba noonu la fa demee billahi. acca yéen mbokku internet yoo ko déggandoo le retour de Ndiarik Serer nee na moom day ñëwaat te bu ñëwee du maye dara kon ñu ngi lancé appel yéen ñi nga xamante ne yéen ay promoteurs yi ngeen ñëw dal di ko tegal combat mu wane waat boppam bu baax a baax.